أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا أهل دار الأرقم، السلام عليكم ورحمة الله. yéen waa kër gi seen mbokk Mor Bintou Mbuub moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan. ñu ngi ci ñeenteelu band ci Maïdat. buñ defee benn mu la asaat wax nañ ni lama xatala ba mu reye ibnu Adam, doomu Adam mooy Xaabil axaahu mbokkam suuf rajafat bi ma naa leyaa sabata ayaam. suuf yëngu na ànd ak mboolem lu toog ci kaw juróom-ñaari fan. wa sarabat nee na naan na alardu suuf damal maqtul deret kañu rey muy abil kama tasrabul maa na muy naane ndox. fa naadaahu daa di koy woo allahu yàlla yaa xaabil ayna xatalta. waaw yaa xaabil ayna xataltahu, foo ko reye. ayna xatalta, waaw bu ko yàlla woo wax ko loolu. ayna qatalta axooka haabil fa qaala ma adri ma kuntu alay raqiban, xawma ci lu ma nekkuma ku koy toppatoo. fa qaala yàlla ni ko fa qaala laahu yàlla ni ko inna dama axiika, sa deretu mbokk la yu naadi ni muy woo min ardi ci suuf. fa li ma qatalta axaahu, lu tax nga rey sa mbokk mi. fa qaala xaabil ni fa ayna damuhu, ana deretam in kuntu xataltoo bu ma ko reyee. fa arama allahu ala ardi, yàlla araamal ci suuf min yow may sin bis booba an tasraba mu naan damman deret baadahoo ginnaaw abadan faw suuf daal di gëq li nga xam ni mooy deret ji. wayru annahu lama qatala qaabil abil ba qaabil reye abil kaada aadama mi ngi woon bi makka. fashtaka shajaru, garab daal di commencé ami dëkk. waaw fashtaka shajar ay saara lahu shawkun waxtu xayaratil atimatu, ñam yi daal di changé. wa xamadatil fawaaki, am fur yoo xam ne dafa wex te benn wexul woon, garab amul woon i dëkk. wa axbaratil ardu, suuf daal di commencé am poussière. fa qaala aadamu xat adasa xew na tey fil ardi aali sun lu xew. falama raja aadama ba aadama delloo saala laaj na qaabil an axi mbokkam. fa qaala maa kuntu alayhi wakilan, sama yoon nekkul ci moom. fa qaala bal qataltoo, rey nga ko. wali saa aswada, ñuul na jildu ko sa der bi. fa xadiba mu mere alayhi ci aadam ci qaabil. fa saaba qaabil daa dem matruda nekk ku ñu dàq. fa axasa uxtoo, mu jël kooke nga xam ne mooy jabaram sërëm ba. waharaba biha ilal addni, mu daw dem àddun. waaw wala ñii ni ind ci gën a sori. fa ataw iblis ñëw waxaaloo iblis ni ko innama akalati naaru qurbaana haabil, suuf dafa lekk saraxu ki nga xam ni mooy abil. li tax mu lekk ko nag, moom daan jaamu safara. liannoo kaana yaabudu naar. fan sampal anta yow. waaw
naaran safara tàkkoonu làkk wala yàq bi ka mu nekk looy jaamu yàgg say sët fa banaa bayta naar mu tabax néegu safara foofa foo awalu man abada naar mooy ki jëkk a jaamu safara wa kaana qaabil jëlane ca mujj gu ñaaw goo xam ni laa yamru bi aadun illa ramaahu bil ijaara kenn du ko romb lu sànni nga ko aw xeer fa aqbala ibnun li qaabil doomam romb ko ama ju silmaxa wa maahu ibnuhu mu ànd ak doomam moom it fa xaala ibnul ama doomu silmaxa si di abi ñeel baayam asa abooka xaabil sa baay ngi xaabil fa rabaa mu sànni ko bi ijaarati yu xeer fa qatalahu mu daal di koy rey kon noonu la faatoo fa xaala ibnul ahma doomu silmaxa si ni li abi ñeel baayam xatalta abaka rey nga sa baay xaabil fa rafa al ama silmaxa sa yëkkati yàddoo loxam wala tama ibnuhu mu pes doomam fa maata mu faatu fa qaala al ama waylun lii tuskare ñeel na ma xataltu abi rey naa sa baay waa birum yeti ci sama saan wam nii sama doom rey naa ko bi latmati sama mbéj wastamarat daal di continuer suriyatu xaabil yu si doon ñu yàq fil ardi suuf ila an jaa tuufaan ba tuufaanu nooy ndékk fa axraxahu mu labal leen jameen mboole seen mboolem ku satoo ci xaabil faatu nga falam yabqa desul minum ci ñu aadun kenn walillahi al amdu ñeel na yàlla cant wa abqa allahu yàlla desal suriyata siisa sati siisa ila yawmil qiyaamati ba yawmal qiyaama wa ma maata faatuwul woon aadam atara ba mu gis min suriyati ci sëtam arbaina alfan ñeen fukki junni wa tabarakallah kon ñu jàll gis nga rek benn mbakkan bu ñu rey rek suuf yëngu ko juróom-ñaari fan ànd ak lu ci nekk jaan di matt rab yi di lekkante garab di ami dëkk fur wi di wex ci yëpp amul woon poussière di jóg ba dereti xaabil laalagul suuf kon ngala nun yal na nu yàlla ñeewante yal na ñu yàlla yërëm kon suñu borom nee na waaw man qatala nafsan ku rey bakkan bi xayri nafsin ci lu rey bakkan aw fasadin wala yàq fil ard ci suuf fa ka annama qatal dafay mel ni ki rey naasa nit ña jamian mboole seen waaw ndax xotti orma ga ak ñoŋal ga ndax ki ñu rey bu fekkee ne dañu ko reyul woon bàyyi ko muy dund xoolal li war a juddoo ci moom lépp ci ginnaaw rey nga benn rek jombo rey li ci des lépp waaw man ahyaha képp ku dundal bakkan fa ka annama naasa ahya dafa mel ni ki dundal naasa nit ña jamian mboole seen bor yàlla waxal laqad jaatum dikk na leen ñoom bani israel rusulan rus naa suñu ndaw bi bay naat ci layu leer su ma inna kasiran topp lu bari minum ci ñoom baada salika ginnaaw loolu fil ardi ci suuf la musrifoon way yàq lañu way jéggi dayo lañu waaw way jéggi dayo lañu ñu ngi yàq suuf di wedd di rey ak lu dul loolu wana sala wàcc na fil irniyin irnu ab dëkk la ba nga xamee ñëw nañu madinatu munawara nekk ñoo xam ne dañoo feebar yonent bi daal di digal li nañ leen yóbbu ca gileem yi nga xam ni yesarnu bi moo leen yor di leen sàmm ñu naan ca soow ak sawma su ko defee daa ñu wér ba ñu wéree nag ñu daal def caay-caay alhamdulillah ba ñu wéree nag ñu def caay-caay gu rëy daa di rey sàmm ba jiital gëléem ya ci la yàlla waxe lii ni mooy aay bi nga xam moo wàcc ci agresseurs yi kon inama jasaa'u naka payug la si ñax yu aariboon allaha dañuy xareeg yàlla wa rasul ak yonentam meena waye saw na ñuy dox fi laati su fasaadan ci yàq di dogi yoon di kar nit jël seeni alal wala ñuy rey nit ñi an yu xattaloo nee na ñu rey leen mooy la ci jëkk waaw aw yu salab wala ñu salab leen crucifié leen aw tuqattan wala ñu dog ay diyam seen loxo
wa arjulahum ak seen tànk min xilaafin nee na cig jàllawle. su ko defee nag aw boobu dafa nekk loo aw yun fa wala ñu dàq leen filaadi ci suuf aw nag li tartibil ahwaali ngir toftale ay mbir la fal xatlu ki ñu war a rey li man xatala ñee naka rey faqat rek nee na wasal bu salab christifié li man xatala ñee naka rey wa asal maala mu jël alal wal xat u dog rek li man asal maala ñee nekk jël alal wala mu yuqtal te reyul wa naf yu dàq nag li man axaafa ñee nekk xoqatale génne gànnaay wala pistolet wala paaka xoqatale kooka daw kooku buñ ko jàppee dañu koy génne réew mi xaala ibnu abbas nee na ak saafiyu ana salba naka salab christifié salaasan ñetti fan lay doon ñu daaj ko wa baadu ginnaaw ba alxatlu rey noonu lay doon waaw bur yàlla nee na ñooñu bu leen yonent bi jàppee noonu la leen def dañ leen a téye reye leen nañu reye sàmm ba ba yoroon giléem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo lakk bët yi dagg cër yi yëpp soo ko rey noonu la yonent bi def ñooñee bi ay alxuraan bi wàccee noonu la ñu leen def ñoom itam waaw ndax loolu mooy pay gi kon lii boo amoon fii ci sunum réew rek reyante kon nee na dana jeex pour yàlla nee na saalika loolu lawum ñeel na leen xisun muy gàcce fi duniyaa ci àdduna walum ñeel na fi l axirati asa mbugal asimun wala jëm màgg illa la sina taaba ndara ñi nga xam tuub nañu ci ñooñu min qablu an taqdiru loolu ngeen jàpp alayhim ci ñoom ngeen dogalul jàpp alayhim ci ñoom waaw faala moo xam leen an allaha naka bur yàlla xafaru njëkk laa kon la rahimun aji yaram la waaw bu fekkee tuub nañu daal yooyu nga xam ne géttan da cee war ku ci tuub la jëkk saree di ko jàpp su ko defee suñu borom tabaraka wa taala xafarun rahim la waaw ndax xafarun rahim bihim abra bi salika doona borom bi nee na noonu nga xam la yàlla yi atte ñooñu rek noonu la ñu war a def waaw yaa ayyuha llazina aamanu yéen gaa yi gëm pour yàlla ne yaa ayyuha llazina aamanu yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen alquran ak yonent yàlla Muhammad ittaqullah ragal leen yàlla ngeen topp ko taxute ngeen sàkku ilayhi jëm ci moom alwasilata ak jokku mooy lépp lu leen di jegeñal ak topp jëme leen ci yàlla moo xam alquran la yonent bi moo ci jiitu bi mu fi jógee saabaam yi alquran hadisu yonent bi góor yàlla gu la mën woon yàlla loolu lépp ci wasila la wa jaahidoo ngeen jihaad fi sabilihi ci anam ngir kawel diinem laalakum ndax leen tuflihoon a ngeen texe inna lasina kafaroo naka gaa yi nga xam weddi nañu law anna lahum doonte ñeeloon na leen maa fi lardi leen ci suuf jameen mboole seen wa misluhu ak kemam maa wa ànd ak moom li yaftadoo ngir ñu jotoo bihi ci moom min asaabi yawmal xiyaam ci mbugalug yawmal xiyaam maa tuqbila deful nangul minum ci ñoom waloom ñeen asaab mbugal alimin ku metti mboolem li ci àdduna lépp ci alal buñ ko yóbbaaleen bu ko jotoo yàlla ne nanguwuma yuriduuna dañoo namaan yaxrujoo ñu génn mina naari ci sawara wa ma am déet ñoom bi xaarijee ñuy génn mina ci sawara waloom ñeen asaab mbugal muqimin ko aji sax dàkk bur yàlla ne wa saarixu aji sàcc ji nga xam ni mooy ju góor wa saarixatu ak aji sàcc ju jigéen bur yàlla ne faqtama dog leen aydihuma seeni loxo
nee na ca yaadu kulli minhuma loxob kenn ku mu nekk ci ñoom ñaar minal ko ay ci tiku jaraba wa bayanati sunna leer na ni ana la si yuqtaw la ñuy doge fii rubu dinaar kaaru dinaar rek fa saidan ba lu ko kawe rek wa annahu isa aada bu delluwaate xote at ñu doog rijulol isa tànku càmmoñam min mafsili xadami ca waq wa foofa lay doon allahu akbar waaw min mafsili xadam suma waaw bu delluwaatee ñu dagg loxo càmmoñ ba bu delluwaatee ñu dagg li nga xam ni mooy tànku nday jor yo jasaan mu dik pay bi makasaba te la ñu fàggu ci càcc nakaala mu dik mbugal ñu ne laay gu tukkee ci yàlla wala bur yàlla asisun aji not la akiman aji xarañ la fa man taaba képp ku tuub min baadi sulmi ginnaaw bi nga xamee ni tooñeef na ko rajaani sarixa waaw min baadi sulmihi ginnaaw tooñam fa man taaba min baadi sulmihi ginnaaw tooñam waaslaamu yéwénal jëfam nam meloon melatu ni inna allaha nag buur yàlla yatuub dana baalaale yi ci moom inna allaha nag buur yàlla xafoor njëgalaa kon la rahimun aji yëram la nee nag fi tambiri bi asa ma taqaddama fala yasqutu du rot nag bi tawbati ci tuubam aqul adami aqi doomu aadama yi du rot moom minal xat i ci dog bu ñu dogee aqu doomu aadama yi du rot waradul maali ak delloo alal waaw bayanati sunna annahu in afa anhu rafia ila al imami qabla an rafia ila al imam saqata al xatu alay bu fekkee ne rek tuub na la jëkk ñu koy bu ñu ko baale bala ñu koy yóbbu ci imam dogga daa di wadd ki mu sàcc àlalam boo ko baalee bala mu koy ñu koy yóbbu dogga wadd na kon de sutu ko dog alam taalam xanaa xamuloo ni anna laa nag pour yàlla ñeel na ko mulku samawaati wal ardi nguuru asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar wal ardi yu asib dana mbugal moom yàlla man ni saa ku ko soob wa yaxfiru yàlla dana jéggal moom yàlla li man ni saa ñeel ko ko soob wala bur yàlla ala kulli seen mépp mbir mu mën a doon xadirun ajaatan la ko mbokk na ca mbugalam ak li nga xam mooy jéggal ko yaa ayyuha rasulu yow yonent bi laa yaxsun ko bu mu la jàqloo la si ñi nga xam ne yi saari yoon dañuy gaawantu fil kufri di dugg ci kéefër waaw di mam rek di ca dugg rek di transmet maanaam waaw mi ne la si ne ci ñi nga xam ne xaaroo wax nañ ni aman naa gëm nañ beef waayum seeni gémmiñ ci seenu làmmiñ rek walam toomin waaye gëmul xuloobuhum seeni xol ca naafiq yaa ngoog wa min la si ak ñi nga xam ne haadu yahootu nanu nga xam ne lam yaatoo ko dëkke wuñ la te mooy waa xaybar wàcc na ci ñaari ñoo xam ne dañoo sënge woon waaw fakar yoo rañ ma huma ñu bañ leen a jam ñu yónni Xuraysata mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen atte waaw yoo arifoona ñuy soppe alkalima kàddu yi nekkoon ci tawraat lu mel ne ay jam min baadi mawaadihi ci ginnaaw tërluwaayam yaquluuna ñu ni in utiitum dem joxeef na leen asali bu ngeen demee ci Muhammad bu leen joxee lii atte bii nu soppi noonu fa xusoohu na ngeen ko jël waaye la bi too taxu ndem jox ñu leen ko wax leen leneen fastaru na ngeen ko moytu ndax ñoom baadoola bu mosaa def caaxaan la ci yàlla wax bu sëngewoo daañu ko jam waaye bu dee kilifa la nag dañuy taqal kanamam doom warale ko ci mbaam wëlbati ko mu jàkkaarloog nit ñi noonu lañ koy toroxale waaw ca loola doon lu doy waar noonu la yahut yi daan def waaw moom daal ñaari luwaa la ñu amoon comme ni nga xamee nag
la ko ñenn réew yi amee ci seeni njaboot lu baadoo la def daañu ko àttee waaye li nga xam ni mooy koo xam ne nag kilifa la moom kenn du ko àtte ba mu ko defee jibril alayhi salaam daal di ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ijal baynaka wa baynahum ibnu suriya abdullah ibnu suriya def ko mu nekk seen diggante woo xasaloo mu melalal ko fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne al taarifuuna shaaban abyad ahwar ndax xam ngeen benn waxambaane bu weex boo xam dafa pat fa xaaloo ibnu suriya xaaloo naam huwa aalamu yahud di ala waji ardi moo gën a xam yahud yëpp ci kaw suuf waaw bi ma fi tawraat qaala fa arsaloo ilay ñu yónni ko fa adoru ñu teewal ko fa faalu fa aftaahum mu ubbee leen fa qaala lahu nabiyu alayhi salaatu wasalaam yonent bi ni ko anta ibnu suriya yaa ibnu suriya qaala naam qaala wa anta aalamul yahudi yaa gën a xam yahudi qaala kasalik yasumun loolu la ñu wax qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam atardawna bihi akaman d'accord ngeen mu atti leen xaaloo naam qaala nabi ansiduka la allasi la ilaha illa huwa maa ngi jébaane ci yàlla mi amul benn buur bu dul moom la si kenn falaxal baara moo xar géej Moussa jàll waan jaako mu musal leen waaxara moo labal aala firawna léegi nag li ma lay laaj mooy mu labal aala firawna moom yàlla subhanahu wa taala ñoom ñëpp lab atajiduna fi kitaabikum rajma fekk ngeen seen téere laa lay laaj jam ala man asani ci kësa nga fa xaala naam wala si sakartani bi lii nga ma tudd law laa xaseytu bu woon ak ma ragal an taxruxan yi mu lakk ma tawraat in kasabtu ndem fen naa aw xeetu wala ma soppi ma taraftu kon du ma reconnaître fa wasaba alayhi safalatul yahud ñu suufe ñi ci yahud yi fa qaala ana xiftu in kasabtu yansilu alayna al asab waaw man de ragal naa boo ma fenee ci kanamu yonent bi mbugal wàcc na waaw suma saala nabiyu an asiyaain yonent bi laaj ko ay yëf kaana yaarifuha yoo xam ne xam na ko min alaami ci mandargaam fa ajaabuha anha mu daal koy tontu fa aslama mu daal di tuub wa amara nabiyu yonent bi digal bi saaniyet ci ku njaaloo ku jigéen ki faru juma ñu jam ko inde babil masjidi fu buntu jàkka ji akasa shakara cheikhuna cheikhul jamil noonu la woon waaye bu du woon li ko yonent bi woo ci dëggu yàlla ak mu ragal ni moom dañu koy alak dañ koy soppi kon dañu ko soppi woon aaye rek la ñuy def kon ba nëga ni nan bàyyi xel képp koo xam ne ci lislaam itam yaa ngi ci lislaam waaye alalu àdduna jaral na la soppi dëggu yàlla subhanahu wa taala da ngay daal di dugg rek ci biir yahut yooyu waaw yooyu nga xam ni loolu la ñu wax kañ doon yónni pour yàlla nee na wa man yurikum namullahu yàlla fitnatoo ak réere la muy fitnaam falan tamlika du moom la hoo ñeel ko minallahi ci yàlla si an dara doo ko mën a gindi de doo mën a jiñ fitna mo ulaahika yooyu gaay la si mooy lam yurid namullahu yàlla an yu taahira mu laabal xulubum seeni xol ci kéefër loolu ñeel leen fi duniyaa ci àdduna xisyun gàcce wala ñeel fi laaxirati asaab mbugal naa sinu ko daji màgg waaw ñoom ñooñu nafiq yooyu samaawna way déglu lañu lil kasibi ñeeli fen akaaloon lekkkat lañu sooti ñeel ger ñoo yahut yi ñooyam waaw fa in jaaxoo ka ndem dikkal nañu la ngir nga àtt leen faakum àttal baynoom seen diggante aw enxarit wala nga dëddu anum ci ñoom
asa taxir tànn googu nag man suux na bi xawlihi wa an yuhkum na nga leen atte ndax alquran mën na atte lépp ndax dëgg nekkoon ca tawraat ak linjiil moo nekk ci alquran waaw wayen toorin dem da ngay dëddu anduñ ci ñoom falan yeduroo ko duñ la mën a lor sa en dara way naa kamta ndem da ngay atte seen diggante faa kum attel baynum seen diggante bil xis ci maanu inna allaha naka bur yàlla yuhib dana bëgg almuqsitiin way maanu ña ci atte wa kayfa yuhakkimuunaka naka na ñu lay atteloo sax wa indoom nekk fi ñoom tawraat fiyaa nekk ci hukmullahi atte yàlla yi waaw summa yetawlaw na topp ñu dëdd wallif sa atte min baadi salika ginnaaw loolu wa ma ulaika déet ñooñu bil muminina ñuy way gëm sadaqa allahu al asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim yaali daaril xayr moom asa bayaanu linnaas wa uddan wa maw'isan lil muttaqin sadaqa allahu al asim